A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel bu baax di leen jaajëfal di leen wax ngeen dal jàmm ci sunu chaîne Secret Bac et BFM et concours. maanaam chaîne bi dañ ko créé pour bépp aajo mi nga xamante ni jëm na ci concours wala ci ay bac wala ci ay BFM. ki nga xamante ne day wuti dara day wuti maanaam wàllum bind nga dem dara pour bind pour am ko macha allah boo ñëwee ci chaîne bi boo defee suñu digle ñuy wax incha allah rabi yàlla dina la si jàppale ba nga am si jàmm ba nga am si ndam macha allah nag bii nag secret bi nga xamante ne nag xam naa ñëpp a koy soxla ñëpp a koy aajoo surtout ma jeunesse bi nga xamante ni moo nekk suñu réew Sénégal dangay gis ku jàng ba am diplôme yu bëri macha allah mais du mën a am liggéey jeunesse yëpp boo xoolee seen bopp boo fëggee seen bopp maanaam affaire de tukki moo nekk seen bopp parce que réew mi ñu nekk nii réew moo xamante ne dafa doy waar torop macha allah nag secret bi pour loolu la pour lay dimbali nga mun tukki maanaam boo nekkoon ci ay lijjanti visa wala nga nekk ci ay lijjanti papier lépp loo mënti lijjanti pour affaire de tukki secret bi boo ko defee incha allah rabi dafay gaaw a gaaw ba nga ne ma li la dafay gaaw ba mu yéem la yow mi di ko def te lay yéem tukki nag macha allah am na solo parce que ku dul tukki doo xam fu dëkk neexee maanaam loolu wax la bi nga xamante ni junj la maanaam tey boo xoolee ñu bëri dañuy bëgg dem tukki ñu bëri dañuy bëgg dem tukki parce que dëkk bu ñu nekk moo neexul aussi dëkk bu ñu nekk ñu fa yàgg trop bëgg ñu fa toog wala bëgg nañ dem wuti leneen bëgg nañ dem dund leneen macha allah secret bi nag boo ko defee incha allah rabi boo demee tukki pour wuti di nga am indi macha allah loolu moom ma leen ko garantir moom boo demee tukki def secret bi nga tukki boo demee pour wuti di nga indi te li nga indi macha allah lu yéeme lay doon lu doy war lay doon maanaam lu la bett lay doon parce que danga naan lii nii na laa def ba mën a am lii fekk yàlla moo ci jàpp yàlla moo la yombalal lépp macha allah ndax secret bii nii parce que dafa nekk li nga xamante ni dafa am doole dalay gunge si lu bëri xam nga tey ñu bëri dañuy dem wuti visa dem ñu jàppaleen date ne leen jour tel ngeen ñëw ñu def si seen xel yëpp ñu dem jour boobu noonu duñ ko am ñu demaat visa mu dëgëraat torop si ñoom maanaam nit fépp fooy dem war nga mën a ànd ak ñaan wala nga mën a ànd ak li nga xamante ni dalay yombalal lépp loo xamante ni yow boo ko defee yow doo si am conséquence doo si am xel ñaar dama nga defi ko loolu kese la doo si am bàkkaar dama nga defi ko lii secret bi nga xamante ni boo ko defee dalay dimbali lépp day yomb te doo si am bàkkaar doo si tiit doo si ragal doo si am conséquence macha allah ñu si bëri ñu ngi dem tukki dem am problème daa fekk dañ ko préparé wul tukki boo koy def danga koy préparé danga koy saytu danga koy xool comme ni ngay xoolee sa sëy maanaam booy waaj a takki jabar wala buñ lay waaj a maye wa nga mën a xool sëy bi ndax xam seen rawaan yi ànd nañ nu nga war a xoolee ni dëkk bi ngay dem ndax xam yow dëkk bi ngay dem ak sa rawaan yi ànd nañ parce que nekkul fépp foo dem dafa war a neex aussi tamit nekkul tamit fépp foo dem dafa war a nakari maanaam da nga war a xool da nga war a ne man maa ngi dem dëkk bii nga toog xalaat xool dëkk bi pare def say ñaan préparé ko mais ñu bëri dañuy xëy lijjanti seen papier lijjanti seen xaalis jéegi saa duñ tàggu kenn jéegi saa rek jàpp jour rek xëy rek ne meske du leen gis léegi ñun nag ñoo ne ba si biir am problème bu rëy du mën a nekk ñëpp parce que yàlla moom mooy sàmm yàlla moo ñu sàkk ñun ñëpp ku si nekk da nga am loo xam ne dalay dal mais jàmm day sabablu maanaam lépp loo gis danga koy sàkku tey jàmm tey dañ koy sàkku te nag jàmm dafa nekk li nga xamante ni secret bi dala koy may macha allah boo préparé pour tukki nga dem yóbbu sa visa incha allah rabi boo yóbbee sa visa tey buñ la newee ñëwaatal ginnaaw suba boo ñëwee demee ginnaaw suba fekk gars yi pare dara leen secret am na doole macha allah léegi nag dañuy jublu si jàngale bi nu ñuy defee secret bi nag macha allah Cheikh Tidiane Sarif moo ko waxoon maanaam boo koy def dangay julli ñaari rakka bu nekk dafa am lu muy àndal nag da ngeen di déglu bu baax dangay julli ñaari rakka premier rakka bi dangay tari fatiha benn yoon tari
inna anzalnahu fi laylatul qadr 11 fois dégg ngeen na benn premier rakk bu njëkk bi da nga tari fatiha benn yoon tari inna anzalnahu fi laylatul qadr 11 fois 11 fois mooy fukki yoon ak benn. dama bëgg muy leer parce que man chaque jour gi di may woo na ma li nga wax fii bureau bi nii comprendre ma ko wala li nga def fii comprendre ma ko moo tax may expliquer maanaam damay ñëwaat ci explication yu baax. da ngay julli ñaari rakka premier rakka bi nga tari fatiha plus 11 inna anzalnahu fi laylatul qadr benn ngi noonu. deuxième rakka bi nga tariwaat benn fatiha plus 11 alam nasara. xam nga premier rakka bi ak deuxième rakka bi bokkuñu parce que ba inna anzalnahu ngay tari 11 fois beneen bis topp alam nasara ngay tari 11 fois waaw. boo paree si premier rakka bi da nga jël deuxième rakka bi nga tari fatiha benn yoon après nga tari inna alam nasara 11 fois soo paree nga toog nga taaye nga sëlmal boo sëlmalee après nga jël sa kurus nga wax astagfirullah 100 fois mooy téeméeri yoon astagfirullah boo sëlmalee nga wax astagfirullah 100 fois 100 fois nag mooy téeméeri yoon. boo paree nga teg si wayan xalibu ila alihi masruran wayan xalibu ila alihi masruran maanaam boo gisee may wax par benn dama bëgg ñi nga xamante ni mën nañ bind di ko mën a bind parce que mënuñ jàpp chaque jour di seetaan vidéo bi mën nañ ko bind seen kaye. macha allah boo paree si loolu yëpp après nga dégg sa loxo nga ñaan yàlla nga ne yàlla nag ma ubbil buntu wërsëg yëpp. sama visa bi may wuti nii su ma demee yal naa ko déposé ak jàmm ak salaam mu génn ak jàmm ak salaam ci fan yu néew bu soobee yàlla loolu la yàlla di defaral. nga teg si demee nga ne yàlla voyage bi may waaj a def nii dem dëkk bi may waaj a dem nii yal na doon dëkk bi gën si dëkk bi gën si man dëkk bi nga xamante ni su ma fa demee naa tekki abadan. macha allah boo ñaanee loolu yàlla dala koy defaral parce que yàlla loolu la wax nee na ñaan leen ma may leen mais daam ñuy ñaanee. ok jërë ngeen jëf di wax ngeen abonné ci chaîne bi ngeen partager vidéo yi waaw ngeen di commentaire aussi ngeen di wax seen xalaat macha allah ñun ñu ngi fi pour yéen jërë ngeen jëf. boo amee nag loola jaaxal mën nga koo laaj ci commentaire yi ñu expliquer la waatal la lépp wala bu nekkee am nga yeneen yiite nga dugg ci chaîne bi am na ay secret yi nga xamante ni da ngay am bayra am secret yi nga xamante ni secret bac ak BFEM ak concours la am secret yi nga xamante ni pour jaay la am secret yi nga xamante ni pour am alal la am secret yi nga xamante ni pour cat la yëpp ñu ngi ci vidéo bi. am secret bi nga xamante ni boo ko defee da ngay mucc ci feebar yu bon yi nekk ci dëkk bi macha allah ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm jërë ngeen jëf.